amee internet yéen mi safoo dañu bàyyi xel fii si suñu people tv suñu people.com mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen nee naa leen tey na dañoo seesi ndaanaan bu mag boo xamante kenn dootu ko présenté au niveau national et au niveau international muy Mbène Ndiatta tey nag moom lañ ñëw seet si dinañ dugg nag ci ay ponk yu bëri waaye laata nag ñoo tàmbale dañ koy bàyyi mu nuyoo pare Mbène ñu ngi lay nuyu. waa sister maa ngi lay fay di nuyu waa àdduna bépp ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sangu-sang yi di ñaanal ñi nekk ci lalu hôpital yi yàlla may leen wër ñi nekk ci prison yi yàlla génn leen yàlla wàcce jàmm ci réew mi di nuyu waa Yoff fi ma dëkk Tivaouane sama dëkk bi nga xam nag fa laa juddoo di ñaanal sama papa ak sama yaay yàlla may leen fan bu gudd di nuyu benn famille diaspora di ko teg ci loxo Asi di nuyu waa benn famille bu Dakar di ko teg ci loxo Yacine di nuyu waa benn famille bu Tivaouane aussi di ko teg ci loxo Baye Pël di leen nuyu yéen ñëpp. d'accord ñun tamit ñu ngi lay fay bu baax a baax ak mbégte rek di fas yéene waxtaan ak yow Mbène nit ñi gëjoon la gis est-ce que mënoon nañu xam lan moo waral Mbène jékki-jékki kenn gisatu ko ci chaîne musicale bi lan moo xew. waaw Mbène moom da ngeen di jàpp ne bu ngeen ko gisul ci liggéey bi fii ci Sénégal rek da ngeen di xam ne mi ngi nekk sur le plan international loolu rek moo ma jàppoon ak tamit nekk su ma jógee sama tournée damay dem studio liggéey sama liggéey préparer samay affaire quoi. d'accord mais Mbène gis nañu aussi da ngaa génne woon benn clip bi def benn bëm mu nekk lu tax ma réew Sénégalais yi bëgg ko àdduna bëgg ko mu wër mais ñu gis ni bi nga génnee loolu da ngaa xaw a stand by musique bi. non stand by ñu moom laa lay wax sànq ndax loo fooy rek yàlla def ci loxoom. way naa fi ki gën ñëpp muy Nabil Moustapha te nit ñi lijjantiwul sax loolu nga jël fooy benn affaire rek affaire bi dem donc loolu da nga sant yàlla après loolu bi mu paree wayaat naa fi leneen lu topp ci loolu muy jeeg bu bon demal. yaakaar naa ne loolu sax moom la nit ñi gënoon consommer que lu tax ma réew bi. donc may nekk sama liggéey di dem Europe di ñëw su ma ñëwee aussi damay toog parce que nag man moom bu ngeen xoolee sax da ngeen di gis ay événement yu bari yu am fi Sénégal du ngeen ma ci gis. parce que man lu ma wowul rek du ma ci dem. man du ma jóg rek ni diw mi ngi tëgg rek damay dem non fépp fu ma taxaw. muy Grand Théâtre Sorano fu mu mën a nekk. live bu mën a am nit ki di ko def sax en direct di ko jouer suñ ma ca wowul oma ki soxla wala su ma amee envie seetaan ma dem jënd sama billet. du ma ñëw en tant que artiste daa damay jënd sama billet dem jël sama place laqatu seetaan li may seetaan ba sama heure dem jot ma dem loolu la rek mais Mbène mi ngi ci li mu nekkoon ba léegi. d'accord mais aussi Mbène fan nga jëlee sa inspiration bi parce que yaa ngi génne li nga xamante ne ni mooy jéeg bu bon demal inspiration boobu noonu ak lan moo tax nga toog xalaat ni man war naa mën a génnee son boobu noonu. non loolu maam Papa Al Amin dafa génn àdduna ma nekkoon Angleterre nekk fa tournée. après fekk lu jiitu loolu sax dama ñëwoon ak Omaro ñuy wayante Omaro di wayante bismillah yi may bëgg a way waa ji jar di way soo xamul ki may bëgg a way Al Amin jati waawoon foofu laa jëlee jéeg bu bon demal doo gis moom si poosi bu mbaa ngi jéeg bu baax ñëwal di nga gis moom si poosi bu mbaa ngi jéeg bu bon demal doo gis moom si poosi mooy bu subaa ca ngoon ko am jéeg bu baax na nga ñëw may wayal samay jéeg ci rendre hommage maam Al Amin foofu laa ko jëlee. mais aussi mu nekk son boo xamante ne ni mun naa ne wër na àdduna mais tey Mbène single boobu noonu lan la apporter en tant que artiste. waaw apporter na ma lu bari nit ñi tam di ma ci woo fu ne ma ci dem fu ne aussi di ko way kon donc am na loo xamante ni moom bu ko yàlla defee rek sant yàlla. ndax des fois nga def dara te nit ñi duñ ko bëgg. kon boo defee dara lu dugg ci parce que lu jóge ci xol lay demaat. man loolu laa jàpp rek. yaa ngi koy wax sànq si say biir kàddu nga ne jamono ji li ngay toog fii nii bëreetul daanaka li ngay nekk tuggal moom moo ëpp jamono ji dañoo war a jàpp li nga xamante ne moom mooy Mbène daa nekk di waajal album international comme ñenn ñi wala da ngay waajal foofu noonu ay tournée. waaw Mbène moom bu dee album international ça fait 12 ans maa ngi am album international. dafa fekk ni fii duñ ko use mais en Europe. festival yi may joué Amérique Japon Europe moom bay boo ma ni ñun daal màkk rek lañ demagul waay mais Europe bi def nañ ko tour defati ko tour xam nga dem Amérique Japon ay dëkk yu bari donc di fa joué festival yi ñoom ñoo jënd album yi may génn foofu disque yi ñoom ñoo koy jënd ak promoteur yi quoi des fois da ngay dem sax joué benn festival télé bi jënd ko
moo tax yu bari duñu am droit di ko indi Sénégal parce que bu ko télé bi jëndee ba pare amatuñu droit indi ko Sénégal moo tax du ma indi sax suñu ay concert di ko def parce que d'habitude yu bari yu ñu joué rek day fekk ay télé ñoo koy jënd. D'accord waaye gis nañ ni aussi ni actuellement nit yaa ngi fii suñum réew est-ce que mun nañ xaar Mbène di tëgg ay soirée comme ñeneen ñi ci ay artistes nga ciy bëggal li nga xam ne mooy say soppe. waaw incha allah loolu moom bëgg nañ ko xam naa ne après le 21 décembre bu passé parce que première année bi. dama jóge tournée même pas une semaine. ma def sama anniversaire fële Just for You. affaire bi ëpp ñu doole. ñu toogaat ba année date bi ñëwaat ñu def ko aussi Sorano gis ngeen. affaire bi ëpp ñu doole. mais ren nag dama bëggoon demaat Sorano mais dama am ay souvenirs yoo xamante ni foofu. peut-être sama xol mayu ma dem fa. muy sama doom Momy Seck mi nga xamante ni. bi may def sama anniversaire panneau publicité yi amul dara lu ma fay biir Sen TV. publicité def na ma yaay boo indee 100 personnes day jàll. parce que yaay sama yaay. def ci man lu baree bari. ren ma doon ñaan. waajaat sama demaat ci sama doom yàlla def lii. aussi sama rakk bu jigéen bi nga xamante ni mooy sama caatu yaay. moom moo doon taxaw ci kaw scène bi moom la doon jox enveloppe bi yëpp. ñoom ñaan ñëpp gaañu. donc souvenir yooyu nekk sama bopp mënu ma ko boole. pare nag di rendrale hommage sama yaay. géwal bu mag Ajaratu Kombay Seen magu Mansour Mbaye ma caaka Mansour Mbaye ma jaaga ñëpp a ko xam ma jaaga ma ci nim ma gëlëm nga daangoone xetalaa mi ci àll bi ci gaawaan di woo waa Pikine yëpp nag le 21 décembre sama anniversaire maa ngi koy defee la période bi ci kàttanu yàlla ndax souvenir yooyu ñoo tax rek mënuma demaat Sorano peut-être déwén te ren sax programmé wu woon Sorano mais dañu bëggoon dem Grand Théâtre mais dama ne naa bàyyi ba déwén comme que kii amagul at kii am na at ñu bàyyi ba déwén rek incha allah ñu woote fii incha allah. d'accord mais tey bu ma la laajee ba relation bu particulière moom nga amoon ak sa rakk bu jigéen la nga may wax. waaw relation yaay ak doom donc sama rakk la mais sama doom la quoi ba pare moo yar sama doom yi moom lañ xam. d'accord mais génnam àdduna mu touché la métti la parce que tax na ni ba bëggoo tëgg fi nga xamante ne moom mooy Sorano saay boo toogee day ñëw yéen ñaar li ngeen gis a dund. waaw loolu la xam nga souvenir moom loolu souvenir rek lay nekk. mais aussi lan ngeen dund loo xamante ne marqué na Mbène Diatta. non li ñu dund moom mooy xam nga nit di dem bàyyi sa njaboot ginnaaw nit di la yoral say doom ku la defal loolu mënoo ko fay. voilà man na ma tooñ mais moom kenn du ma tooñ su ma àndoon na moom léegi toog xool ma bët bu ma neexul moom mu song la donc kon am na loo xamante ni mënul passer relation deret dafa fort ki nga bokkal ndey ak baay mënoo ko dindi sànni kon loolu amatul relation loolu par force la. d'accord yaa ngi koy wax tamit nga ne ki nga xamante moom mooy Momy Gueye Dany di doom ci yow keroog bi nga yéegee génnum àdduna Momy ak li ñu wax ni moom moo ko jëlee fii ci àdduna ban yëg-yëg nga ci am. waaw mais santaat yàlla rek ndax ku dul may sa bopp loo am rek jëlal mais dafa demee ci âge boo xamante ni âge biñ ko yaakaaree la dem moom Ndeye Amy dañuy yam âge bu ñu demee kii Ndeye Amy bàyyi fi njaboot. macha allah moom mi bàyyi na fi sax lu ñu koy xoolee mais tey mënoo gëstu nga ni doom bii Ndeye Amy moo ko fi bàyyi donc kon ku dul may sa bopp jëlal ci ñaan yàlla nag li nga xamante ni moo ko fi jëlee parce que dafa bari ci famille bi. loolu dafa bari ci famille bi yal na ko fi yàlla yemale ci barke Seydouna Mohamed di ñaan yàlla fi mu dem yal na ko gënal fi mu jógee ndax moom elle est sans façon amul problème keroog jour bi ma ko woowee war a dem. def sama anniversaire ak moom bi ma fekkee moom mi biroom dama tiit ci simplicité am moo ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu nekk bu ko neexoon ne sama jëkkër moom fii damay def lu ma neex mais dafa yaru dafa simple maa ngi lay ñaanal yàlla boo réccu fi nga jóge fa nga jëm yàlla na la gënal fi nga jóge ci barke Seydouna Muhammad. mais dañuy ñëw ci révélation yi nga xamante ne ni daanaka semaine bi nga génn da nga ko defoon muy par rapport ak sa santé. ak ñaawteef yi nga xamante jël nañ ko teg ko sa kaw. waaw loolu nag moom bërki démb bi may dem 2STV xam nga nit ku ci nekk da ngay am kilifa te sama sœur dafa wax ak man ni ma bu ma sañoon loolu dootoo ci waxaat lii am na nan sant yàlla mais maa ngi leen wax ni leen man maa ngi sant yàlla bu wér sant naa bu baax. mais tey lan la ñu war a mën a xaar si carrière gi nga xamante ne ni moom mooy Mbène Diatta. waaw liñ ma mën a xaare rek mooy liñ ma xamee muy way ak gëm sama bopp cërale nit ñi
nit ñi mën ma cëral parce que àdduna boo ci nekkee da ngay wàcc sa bopp bul jàpp ni yow yaa gën ñëpp mais ci li ma nekk rek mooy way yi te ci way yi laay nekk incha allah bégal ñi nga xamante ni ñooy samay fans bégal ñi nga xamante ni dañuy déglu Mbène Diatta ndax ku ñu waay mer rek am na ku la bëgg waaw di ñaan yàlla nag yàlla bu ñu gis ci man dara luñ may xeebee man heure bu ma xëyee rek ci loolu laay dox. jamono jii nii projet Mbène Diatta lan la. ci Sorano bi ci kii bi anniversaire bi le 21 décembre fee ci Just for You bu ñu paree nag eggalee li ñu war a def rek nekkaat ci liggéey bi parce que déjà man single yi ma def rek dafa bari. single yi dañu bari ba dama ko bëgg nag su ma paree commencé nekk nag ci ñu préparer album bi parce que chaque année ñu wax ci waxu album bi mais duñu day fekk ñu am ndog-ndog rek ba duñ ko tal mais bii yàlla na suñu borom teg ci loxo ba ñu mën a pare album bi incha allah. incha allah Mbène ñu gis ne ni aussi jamono jii li nga xamante ne mooy wàllum showbiz bi dafa jaxasoo parce que ku nekk ngi génn di wax artistes yi ku si nekk yaa ngi dal sa kaw moroomu artiste tey yow nga nekk artiste international nekk tamit jigéen bi nga déggee coow li si showbiz artistes yi ku si nekk jéem a yàq sa morom. non du yàqante xam nga des fois nit bëgg nit ba xeer ci moom rek man jàppewu ma ko yàqante ndax teen bi xam nga teen ku ñëw rek da ngay dugal sa baag nga jukki dem kon aar bi kenn ëppalewu ci kenn damay ñaan daal ñun ci lu ñu nekk yal na yàlla gën a boole xol yi mais man jàpp ma ni waxante lu ñaaw la parce que tey su ma la waxee lu ñaaw ëllëg ma ñëw ci yow amul sens ñun ñëpp jigéen ñi ay sœur lañu góor ñi ay frère lañu aar bi famille la man gisuma ci lu ñaaw gisuma ci yàqante man de ma part personnelle bokk ñi ma ko jàppee parce que ñëpp laa yéene jàmm jàpp naa ne kon ñun ñëpp dañu yéenante jàmm loo gis nag seytaane dafa bari doole loolu rek laa ko jàppee. d'accord mais looy tàggatoo. waaw di leen jox rendez-vous le 21 décembre incha allah fële ca La Payotte ñu def acoustique traditionnel parce que nit ñi dañu bëgg loolu. nit ñi dañu namm traditionnel dañu namm wayu cosaan. te xam naa ni yéen maa ngi leen di xaar incha allah. waaw di nuyu sama waa ji nag Yves. di ko ñaanal yàlla mu gudd fan lool law. borom xolu jamaa bi doomu ndeyu làmp ak ndëri kontaan naa trop. merci beaucoup Mbène Diatta ñu ngi tamit mbégte la ñu amoon di partager ak yow li nga xamante ne ni moom mooy suñu interview bi gis ngeen ko comme ni mu ko waxee nee na nag mu ngi leen di jox dig daje le 21 décembre fii nga xamante moom mooy La Payotte mu fas yéene def foofu nga xamante moom mooy anniversaire am kon nag ñun waa suñu people incha allah rabin dinañ fa ñëw Mbène ñëw jàpp si sa événement bi incha allah rabin di jaajëfalaale sama caméraman yi ñaawul yi Idi ak Thiandoum dañ joxaat dig daje rek ba beneen yoon d'ici là portez-vous bien et restez connectés.